bool ñu taxaw ak yéen ci ñaareel bi yoon pour waxtaan ak yéen waxtaan bu gën a yaatu jox leen lépp loo xamante ne yaakaar nañ ne war ngeen ko xam ci riposte bi ñuy def li ñu mën a seetlu mooy que ne feebar bi delluwul gannaaw parce que nag bi ñu tàgg ak yéen fii ñu ngi woon ci 20 cas ak juróom-ñeent fukk tey romb nañ 1000 cas bon nag mën nañu wax ne delluwul gannaaw dafa gën a yokk lépp loo xamante ne nag dañu koy def bu mbir mi yokkoo tam mën nañ seetlu ne ba fi ñuy wax ak yéen ñu ngi téye mbir mi contrôler ko échappé guñ loolu nag ñu siy félicité bépp acteur bu nekk ci riposte bi képp koo xamante ne yaa ngi jàpp pour que ñu xeex Covid-19 bi beneen jàngat bi mooy que ne léegi fukki région ak benn mbir mi yegg na fa bon nag 4 région rekk ci réew mi ñoo amagul Covid-19 bu ñu seetloo loolu mën nañu wax ne li ñu mën a génne ci mbir mi mooy ñu respecter bu baax li ñu digal mais li ñuy wax communauté yi ku nekk ci quartier ba nga nekk nga jël mbir mi mu nekk sa mbir. Ministère de la santé et de l'action sociale chaque fois bu mbir mi évoluer day changer ay stratégie am adapté ko méngale ko ak fi mbir mi tollu méngale ko ak changement yi ñu gis ci feebar bi méngale ko ak taxawaayu jàngoro bi loolu yëpp nag ci ndigalu président de la République moo tax tey ñu ngi encouragé bu baax comité national de gestion des épidémies di leen féliciter di féliciter aussi groupe opérationnel bi ak képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci dispositif bi ci orientation yooyu am na benn bu ci bees bu ñu leen di yëgal mooy demande nañ comité national de gestion des épidémies ak comité opérationnel bi ñu dugal ci seen jumtukaayu xeex lu ñuy wax prise en charge extra-hospitalière des cas asymptomatiques mooy képp koo xamante ne da nga am cas te amuloo symptôme mën nañ la jël en charge foo xamante ne du hôpital ñuy wax ne dynamique multisectorielle mooy lu ñëpp bokk muy lu ñëpp di yëgoo que muy système de santé ak beneen système nekk na loo xamante ne mooy doon atu majeur bi xamante ne mooy tax ñu gagné mbir mi. gis nañ ni feebar baa ngi yokk ci Sénégal gis nañu aussi lim bi yokku na ba multiplier nañ ko par juróom benn ci wàll ñi nga xam ne am nañ feebar bi mais aussi si ñi nga xam ne wér nañu. damay wax ni aussi même su fekkee li ñuy wër bëri na il faut que ñun suñu li ñu gën a ëpp solo mooy cas yu bees yi lu ñuy def ba nga xam ne cas yi nga xam ne dina wàññi parce que gis nañu fan yi cas yi ñu am mi ngi yokku bés bu ne. ci wàllu aussi ñi faatu ci weeru avril bi am nañ ci juróom-ñett parce que weer bi ñu mujjee ñëw fii benn rek la ñu amoon donc yokk nañ ci juróom-ñett mooy loo xam ne aussi am na solo et di jaale famille yi nga xam ne ñoo gaañu yëpp di leen ñaanal yàlla xare leen àjjana. ci wàllu gox yi nga xam ne aussi ñoo am feebar bi ñu ngi woon ci juróom-ñaar léegi jàll nañ ci juróom-ñett gox région yoo xam ne am nañ ko si suñu district yi nga xam ne aussi ñoo am ci Sénégal ñu ngi woon si 24 léegi ñu ngi jaar si fanweer ak ñett région yoo xam ne am nañu kii bi feebar bi. ci wàllu góor ak jigéen yi nga xam ne ñoo am feebar bi presque dañu méngale parce que li ci góor yi ñoo ëpp tuuti jigéen yi mais bu ñu xool ci statistique bi presque benn la. feebar bi nag ñi mu gën a laal si suñu statistiques yi mooy ñi nga xam ne dañoo am ñaar fukk ak juróomi at ba ñeent fukk ak juróomi at ci loolu presque ñeent fukk ak ñaar ci %, si bu jëlee téeméer bu ne ñeent fukk ak ñaar yi ñoo am feebar bi donc ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a am feebar bi donc gis nañu ñi gën a nekk xale lay gën a jàpp. suñu xoolee ci xale yi tout tànk yi entre ñi am ba juróomi at foofu bu ñu jëlee téeméer bu ne juróom rek ñoo ko am
suñu demee nag ci mag yi ñi nga xam ne am nañ juróom-benn fukki at topp suñu jëlee téeméer fukk ñoo am feebar bi. gis nañu aussi ci foofu ci mag yi nga am juróom-benn fukki at fa la ñuy faatu surtout nekk. gis nañu aussi ci feebar bi am nañu ñaari nit ñoo xam ne wér nañu ba ñu génn ñu defal leen seen test ñu amaat feebar bi dellu si waat kooku dinaa bàyyi professeur Seydi bi yore mbirum faj bi mu dellu si. beneen mbir bu am solo aussi ci feebar bi mooy dañu gis ni dafa am ay nit yoo xam ne dañu wàll ñu bari moom lañ naan cluster di nga gis benn nit bu wàll lu ëpp ñaar fukki nit te loolu am nañ ci lu mat presque fukk ak ñeent ñoo xam ne bu ñu xoolee lim bi ci téeméer bu ne ñaar fukki la ñu wàll donc lu am solo la te loolu bu ñu ko xoolee peut-être ci wàllu dëkkin bi la kër yi ni ñuy nekkee ci kër yi ak kër yi nit yi ni ñu ciy bëree mais également am na yoo xam ne ci wàllu ay kilifa diine la aussi ñoo xam ne ñoo amoon feebar bi te gis nañ ñi nga xam ne ñoo leen di wër mais aussi am nañu ci cas yi benn centre d'appel foo xam ne dañu fay dajale ay surtout ay xale ñuy wuyu téléphone di joxe ay renseignements donc am nañ ci cas yi donc cluster yooyu dafa am solo ci wàllu feebar bi te ci Sénégal loo xam ne war nañ ko xool bu baax a baax ci ñi nga xam ne nag ñoo mooy ñi ñaan contact yi mooy ñi nga xam ne ñoo taxoon ñi am feebar bi fi mu nekk nii ñi ngi si juróom-ñeenti junni ak juróom-ñaari téeméer ak benn ñoo xam ne bii feebar bi tàmbalee ba léegi ñooñu la ñu gis ñi ngi continuer di xool parce que am na ñoo xam ne bu ñu defee seen fukki fan ak ñeent dañ ci génn fi mu nekk nii ñi ngi xool juróomi junni ak ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn ñoo xam ne ñi ngi leen di topp fi mu nekk nii suñu service yëpp ko ci laboratoire bi tamit am nañu fi mu nekk nii fukki junni ak juróom-ñaar yoo xam ne teg nañ ci juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne def nañ ko ci depuis bi mbas mi commencé. et ci wàllu test yooyu nag li ñuy wax mooy ñi ñu testé mooy ñi nga xam ne surtout mooy ñi nekk contact yi loolu la ñu yokk parce que gis nañu comme mbas bi cas yi bëri na donc contact yi dafay gën a yokku donc test yi foofu la ñu ko yokkee donc stratégie bi nga xam ne moom la ñu commencé woon moom la ñu continuer ba léegi. ci wàllu bërëbu fajukaay yi am nañu juróom-ñetti gox yoo xam ne foofu la ñu am ay bërëb yoo xam ne foofu la ñu fajee maladie ci boobu am nañu ñaar fukk centre yoo xam ne foofu la ñuy faje nit yi ci Ndakaaru rek am nañ ci fukk ak benn yoo xam ne bërëb yi ñuy faje nit yi mu nekk ci hôpital Fann am nañ ci ñett mooy service maladie infectieuse bi réanimation bu Fann bi ak centre hospitalier de Malte am nañ aussi bu nekk Dalal Jàmm Diamniadio principal am nañ fa ñaari centre service maladie infectieuse bu principal ak seen réanimation bi hôpital général Grand Yoff hôpital Dantec ak clinique du Golf aussi am nañ fa centre am nañu aussi benn centre bu ñu tijji boobu dafa xaw a particulier tuuti mooy hôpital psychiatrique mooy ñi nga xam ne dañu am problème xel foofu dañu fa am ñaari malade yoo xam ne dafa am benn accompagnant bu leen wàll donc foofu comme faj bi dafa xaw a am particularité donc ñooñu dañ leen téye ci centre ba yónnee leen ay jumtuwaay ak ay nit yu leen di jàppale pour ñu faj leen ci foofu. am nañ nag centre boo xam ne pare na boobu amagul malade mooy bu nekk hôpital régional de Thiès donc bu ñu gisee ni feebar baa ngi yokku donc cas yaa ngi yokku donc dañu xalaat ni dañu am problème mu place parce que li am solo surtout mooy ñu bañ a handicapé c'est-à-dire gàllankoor fajum hôpital bi parce que du Covid rek mbas bi rek moo am ci Sénégal am na yeneen feebar yu fi nekk te ñooñu il faut ñu faju donc loolu tax na ba am nañ ndigal si suñu njiit ministre de la santé pour ñu xool feneen foo xam ne du hôpital war nañ fa mën a faj nit yi donc loolu gis nañ ci am na aéroport bu Léopold Sédar Senghor